Sëriñ Fallu yaa daan te yàgg nga leen daan nga lammi soo daan ñoo ngi lay siyaare. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ñeen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo dina topp si suñu émission bu neex bi nga xamante ni mooy daara ji muy daw fi nga xamante ni mooy KSTV ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di am mbégte ak contentement di àndaat ak yéen nag ak suñu jëwriñ bu baax bi nga xamante ni mooy suñu Abdoul Aziz Diop muy waaj nag événement bu mag a mag boo xamante ni mi ngi am samedi le 5 juin incha allahu rabbi ñu bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp sëñ bi ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu tey képp koo xam ne rek mi ngi seetaan KSTV di chaîne boo xamante ni ki ni programme yu am solo lay génnee ci askan wi di promouvoir suñu culture ñu ngi kontaan bu baax tey ci jàkkaarloo mbokk internet yëpp. sëñ Abdoul Aziz ñu dégg si weyu bëy ñu ne da nga nekk si bés bu mag boo xamante ni da nga koy waajal wax dëgg yàlla fee nga xamante ni mooy Daniel Sorano ñun nag man daf maa jaaxal ndax wax dëgg yàlla li nga xamante ni moom ngay def mooy façon musique bi nga xamante ni mooy musique arabe bi ngay def man mosuma koo gis ku koy def Sorano man mosuma koo gis kon bu ma gisee yow nga osé dem di ko fa defi xëy na peccum liir nag bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ya xëy na am na ñoo xamante ni ñoom nga ci àndal ba nu may la fit ba nga war a osé ba mën a def loolu kon mën nga nu cee jox ay leeral yoo xamante ni daal dinañ ko mën a waajee bis bi. waaw di kontaan bu baax ci question boobu xam nga yàllaa ngi def ne ñun ñu ngi dugg ci musique afro arabe bi ci 2001 bi ñu defee suñu première année la ñu njëkk génnee suñu premier album mooy album groupe nag album groupe bi di groupe bi ma bokk mi ngi tudd Jiilul Jadid bi ñu génnee album bi la ñu jëkk a def mooy dem Sorano def premier anniversaire groupe bi kon 2002 la ñu jëkk a dem Sorano def fa anniversaire bi fekk ne avant loolu sax am na ñu fa jëloon ñu joué fa après mois de juillet nag ñu def fa suñu anniversaire kon pour wax la ne maanaam teel nañu fa dem la ñu fa joué léegi nag mu kenn xamul nu mu toll bi nag bu dee Abdoul Aziz Diop en personne bokkul ak groupe bi ci carrière solo bi muy def bi mooy sama 3e fois ma fay dem pour def sama anniversaire. dégg nga gars yi ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee bi may 3e fois muy dem foofu nga xamante ni mooy Daniel Sorano sëñ Abdoul Aziz man nag tey dama bëgg a jox gars yi benn surprise boo xamante ni xëy na dina leen bett lool man dama la daan gis si yeneen façon musique nga nekkoon si doon si yëngu ba yàgg ñu gisaat la si façon bii lu waral loolu. waaw musique ba nag yàgguma fa woon mooy mbalax commencé woon nañu ko ci 1999 jëm 2000 nga xam ne sama benn xarit bu baax bu ñuy wax Asmali Ndiaye musicien la woon moom laa doon defal chœur fii ñu ngeen ma fekk fii laa jëkk ñëw ci 1999 ak 2000 doon ko defal chœur ñu pare ñu dem fële Miami waa Cassé Star tamit daan ko defal mu daan ko accompagner ma ko fa daan defal chœur mais nag ci 2001 daal ci laa xam ne ndekete bii daal mooy sama bos ci laa bàyyi boobu ñëw ci bii. nee na ci laa bàyyi boobu ñëw ci bii nga xamante ni mooy bu baax bi bu dëgër baa ngi nii waaw sëñ Abdoul Aziz bi nga jugee si boobu ñëw si bii xawoon naa doy waar tuuti day la mel ni commencement bi. waaw commencement bi métti woon na trop ci man parce que dama ñëw foo xamante ni ki ni dama fekk ñoo xam ne ñoom ko gënoon a miin ñoom ko gën a xam ñoom ko gën a bëgg gën ma ko maîtriser bon commencement sax dañ la daan reetaan dañ naan sa baat bi dafa mbalaxee nee la sa baat bi dafa mbalaxee ñu naan Youssou Ndour la comme que soo woyee moo nuroog Youssou Ndour may def nag effort ñu naan bul déglootu Youssou Ndour na nga déglu ñu ngi ñu Mohamed Abdou na nga déglu chanteur yu mag yi nekk yi def musique afro arabe astafra musique arabe bi ngir nga mën a mu xaw a nekk problème ci man bi ma njëkk sama premier morceau olof laa njëkk a def pour man sax ñu bëri duñ ko bëgg mais par la suite ma gis ne nit ñi bëgg nañ ko trop sama deuxième olof ba tamit Sénégal bëgg ko trop bon ma osé nag ci affaire commencement amoon na benn groupe bu ndaw bu ko doon contre mais dama jékki-jékki rek gis Sénégal groupe yëpp a ngi woy olof. waaw mais ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo promouvoir woon mbir moomu. waaw maanaam dafa am koo xamante ni moom ngay àndal di way wi di ko roy nekk ci ginnaawam wala yow da nga osé rek di demal sa yoonu bopp. waaw dama bokk ci benn groupe bu ñuy wax Jiilul Jadid de Dakar ni ma la ko waxee woon te suñu mbokk Assane Gueye jiitu ko di suñu manager
bon groupe bi ànd na ak ñoom ba 2013 ci laa nag génnuma ci groupe bi maa ngi ci biir groupe bi parce que ñoo may accompagner Sorano incha allah ci laa commencé def sama premier album solo bi ma defee premier album solo 2013 2021 bi nag ma defaat sama deuxième album solo bële mi ngi tuddoon Kilifa nekkoon 8 titres bii mi ngi tudd Tabarrukan bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nekk 14 titres nekk nag am ay thèmes yu am solo parce que boo demee di nga ci fekk thème bu ñuy wax mariage maa nga ca boo demee di nga fekk thème les enfants de la rue ma traité ko foofu ndax wax xaleel place am du mbedd mi dañ leen war a yar yéer leen yee leen jàngal leen ndax comme que dama bokk ci benn mouvement bu mag bu ñëw Moustarchidine Moustarchidaty ñu joxoon ma fa cellule des cadets ma yàgg ak ay xale depuis 1986 ba léegi nii kon dama xam affaire xale kon su ma leen gisee ay parents yoo xamante dañu teel a démissionné bàyyi seen doom yi libéré leen ñu jógee ci fu gën a sori ci Sénégal ñëw ci capitale bi nga gis la ñuy fanaan ci mbedd yi di fanaan ci taatu gaar yi di fanaan ci suufu pont yi di fanaan ci marché yi sa yaram dafay daw sedd bi ak yooyeeg taw yi sonal leen nga xam ne lii daal wax dëgg yàlla am na lu ko gën loolu poussé na ma ci ma xam naa di ngeen découvrir incha allah album boobu du yàgg léegi incha allah loolu poussé na ma ci ma def thème boobu mais noonu daal la demee. macha allah sëñ Abdou Aziz mais bu ma déggee say wax daa mel ni yow kon ay mariage ak ay ngénte genre yooyu da nga koy faral di yëngu. waaw dañuy woo fu nekk surtout réception yi bon bëri na parce que week-end yi moom doo toog chaque jour yaa ngi def ay animation ci mariage yi fépp nag ci Sénégal waaw dañ koy def ngénte tamit dinañ koy faral di animer conférence yi dinañ koy animer comme tamit noonu la ñuy jëlee ci concert fu ci nekk ci Sénégal ñu dem fa di jouer ji ak fu lu Sénégal tamit. dëgg la ndeysaan mais mu mel ni milieu bi ngeen nekk dafa xaw a néew doole Sénégal ndax da ngeen di soxla yenn saa yi benn bërëb sax ku nekk ci beneen facette ñëw soxla ko ñu daal di leen xañ jox ko ñooñu loolu lu muy def si yéen. waaw dañu xam ne rek tumuranke la dañu xam ne dañu tumuranke te ñu bëri dañuy faral di wax ne musique bi neex na leen bëgg nañu ko bés bu ne nga dégg loolu xam naa ne boo ñëwee Sorano incha allah le 5 di nga gis suñu prestation gis tamit suñu public ba nga xamante ni kii gis nga li gars yi di jouer li ñu soxla ci instrument ñun moom la ñuy faral di jël moom la ñuy utiliser dañuy utiliser batterie dañuy utiliser ñoom clavier dañuy jël ñun clavier différence rek mooy suñu clavier day nekk clavier oriental ak occidental tamit dañuy jël guitare basse dinañ ko ci boole nag ak ay tumba ak ay mara cloche yooyu mooy yi nga xamante ak ay guitare oud yooyu mooy yi nga xamante ni que ñun dañ koy faral di utiliser boo ñëwee Sorano ci kàttanu yàlla samedi le 5 di nga gën a comprendre li ñuy def ba xam ne dañuy sous-estimer nag léeg-léeg comme ni nga ko waxee mais teewul ñu ngi foncer pour jël suñu place ci réew mi. waaw parce que li tax ma wax loolu dama gis ni télé yi sax pour ñu teg seen façon way wi faw àjjuma jot te pourtant li ngeen nekk mooy dëgg wax dëgg yàlla. li Serigne Touba daan wax naan yaa maalikal mulki yaa man jàll arxawadin irham jame alwara yaa darada kooku di wax loolu dafa ni na yàlla yërëm mindeef yëpp kon maanaam mindeef yi ki nga xamante ni mi ngi ñaan ngir ñu jéggal leen ñoom ñëpp kooku waruñu koy fàtte kon kooku ay mbindam kenn warul di bàyyi ba àjjuma ñu koy teg radiyallahu taala Seydi Hadji Malick noonu Boukounta Ndiassane Limamou Laye ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañ ñoo liggéeyal ba dem kon seen i mbind waruñu xaar ba àjjuma ñu koy teg. waaw jaaduwul am na ñu ma say confrères yu ma posé question boobu ci li ñuy sonn gën a valoriser musique bi mu ñu jaral lu nekk xam nga ne ñeneen ñi bu ñu jógee dañu am ay sponsor yoo xamante ni ñoo leen di jàppale ba du ñu sonn mais ñun pour ñu def ko ay fonds propres ngay utiliser. xam nga saalu Sorano métti na. budget boo ko xoolee ma ngay jege 4 millions. te kooku métti na trop ci ndongo daara. ñi war a ñëw jàpp ci ñi croiser les bras bon mais ñun jaral nañu lu nekk suñu bind mag ñi ñu siiwal ko parce que mbind la moo xam dafa am valeur ñu siiwal ko ba ñëpp jot ko ci àdduna bi loolu daal suñu suwee la. man de maa ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi ci Sénégal te sponsorisé ay programme ngir nga ñëw jàppale ñi parce que gisuma képp ku génne àddina ñu woowi keneen ngir mu ñëw taxawee bis bi ñii rek la ñuy woo ngir ñu ñëw jàng alxuraan yi wax bindu mag ñi. te kenn du ci am lu la metti mais kenn bëggul nag génn àddina ñu woo gars yi ñu ñëw indi affaire yi di tëgg kenn bëgg ko kon ki nga xamante ni fa ngay mujjee
kon nañuy njëkkee foofu fi ngay mujjee dafa njëkkee waaye nag àddunaa mel noonu àddunaa ngi noonu kon léegi yow lan ngay wax gars yi nga xamante ni ñooy xaar programme bi ak surprise yi nga xamante ni dencal nga leen ko yu neex wax dëgg yàlla comme yi ñu ñamal sànq yooyu moom xam naa ni ku ko mos moom incha allah di nga ko taaxamti ko si waat. xanaa di wax Sénégal ñëpp bu kenn des na ñëpp teel a ñëw sañse nag ndax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom loolu waaw suñu borom ku bëgg taar la ku bëgg lu taaru la ku taaru la ku bëgg lu taaru la ba tax na nañu sañse yu rafet macha allah teel a ñëw nag jël place ñu fas yéene leen bégal ak nag tarixa boo mënti bokk boo ñëwee dinañ la fekk ci fa nga nekk bégal la moo gis nga suñu album bi passé dugg nañ ci kër diine yi fu ci nekk jël fa seen xasida indi ko moo tax ma ne album la boo xam ne mën nañ ko tuddee Sénégal ndax ñëpp ngi ci dem naa kër maam borom Touba mu ne yaa kitaabal karim ma dugal ko ci ma daal di dem kër maam Cheikh Saad Bou fa tabarakallah innal murada ma jël dugal ko ci dugg ci kër dem ba ay gin gi neew dem ba dagana fu këru diine nekk dem naa fa jël sa xasida indi ko ngir bégalee ko ñi nga xamante ni ki ñooy askan bi te gis nga nag boole na ci ay thèmes yoo xamante ni ki nit ñi dinañ ci jàngee jubee ci waaw mandoo ci waaw ba tax na daal ñi ngi woo ñëpp ñu teel a ñëw fa tabarakallah ñu bégal leen daal waaw sëñ Abdou Aziz bis bi ban heure lay tàmbali waaw bu doon suñu sago de dañuy commencer 19h incha allah waaw bëggoon nañu daal def nañu mise en place 17h mais boo defee mise en place bi xam nga ne 2 heures de temps war nga mën a commencer incha allah. ban heure nga bëgg ñu yeeweeku. bon ñoom Sorano nag xam nga salle boo xam ne 3 heures de temps lañ la may. te 3 heures de temps ji loo ca teg rek fay 200000. waaw wala boog ñu couper seen courant. kon boog wax dëgg yàlla fu 2 heures de temps yi 3 heures de temps yi jotee ñoom dañuy arrêté ndax loolu moo nekk ci contrat bi. dëgg la loolu moom ñoo ko déggandoo waaye kon yaakaar naa ni am na ay ticket yoo xamante ni ñu ngi koy wecciku pour mën a dugg. waaw bien sûr parce que toujours ñun bu ñu dem dañuy defar 500 invitations 500 billets. waaw yi invitation d'honneur yi billet la noonu lañ koy xaajee daal toujours. kon am na ñoo xam kenn mënu leen jaay. ñooñu da nga leen jox invitation. ñi nga xamante ni nag mën nañoo jënd ñu ñëw jàpp ci affaire bi. maa ngi ciy nuyu sama benn xarit bu baax Hadj Tafsir Ndiaye gis naa ne daaw dafa jënd 250 000 billets fa tabarakallah maye ko. waaw nit ñi ñëw kooku dafa amoon solo. ndeysaan El Hadj Tafsir Ndiaye ñi ngi lay woo ak ñi nga xamante ni ñoo mel ni yow ngir ngeen ñëw jënd ticket yi ba bu kenn ñëw taxaw si mutu bi di rang nañ ñëw jënd lépp def ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñemewul boor nag dafa am pay te ku ko lebal bëccëg mu fay la guddi doo gis naaj doo gis lu la ragal mi ngi noonu ñu continuer. ndeysaan waaw loolu la daal fu nekk ni daal ñi ngi woo mbokk yëpp. ñi nga xam ne am nañu seen loxo jot na seen gannaaw dañu jëndal ñi nga xam ne bëgg nañu ñëw te seen loxo jotul seen gannaaw loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la daan naa gis ay nit yu baax di ko def kon ñu ngi leen ciy woo rek ñoom it ñu jàpp ci ndax defal ko Seydina Muhammad la nag sallallahu alayhi wa sallam soo ko defee du ko réccu waaw ndax su ma la tus alun na yow ma isin ani naim bu ëllëgee ku ci nekk la nga dépensé dañu la koy laaj waaye nga def ko fii nag moo nga def ko feneen de. man de maa ngi gis ñuy jënd ay ticket yu bari xaalis bu bari lool ci ay làmb di ko maye barke Cheikhul Khadim ñu ngi jënd ticket yu bari ci ay yeneen yu mel noonu di ko maye te wallahi doo ci am ngërëmal yàlla doo ci am ngërëmal yonent bi lii nga xamante ni boo koy waaj a def ba nga koy def ba muy jàll suñu borom di la bindeel tiyaaba nga la waay na ni ñëw di ko def ngir jëmi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci woo ñëpp nag ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre ci KSTV képp ku dégg wax ji rek mooy sa invitation bu kenn xaar naan yëguma ko woon bu kenn xaar naan kat sa waay woowu ma téléphone ndax bis moom ki si gën a jege la ñu gën a fàtte. waaw loolu de li ma la wax rek mooy suñu rafet gi ñu nekkee rek dafa metti quoi dafa am sa benn xarit boo xam ne bon dañu fowandoo ba ñu nekkee xale sama première Sorano 2016 mu ñëw sama kër yi fi passé mu ñëw sama kër man ko gisuma la mu ne parce que yow boole woo ñu ci man ko attention lay wax nii non da nga waroon ñëw wax ma ne ko déet nga gis publicité yi ci télévision yi gis banderole bi saa yoo yeewoo jàkkaarloog banderole bi ci koñ bi yaa ngi dégg ma ne ko yow chaque jour nga dem Youssou Ndour est-ce que Youssou Ndour dafa ñëw sa kër pour yëgal la ko Youssou Ndour musul ñëw sa kër te 10 000 francs nga jënd toujours yow nga toog di xaar man ma ñëw pour boole la ci ma ne ko loolu mënul nekk waaw li mën a nekk mooy affaire bi daf la neexoon rek mais ba ci ba si xëy na di nga changé man de kaa ñu jaamu yàlla du ma xaar ku ma ci woo kaa ñu jaamu yàlla moom du ma xaar ku ma ci woo ndax tiyaaba laa fay jëlee waaye nag li suñ borom naan laa daran wala diraaran
bul lore waaye bul nangu ko lolor moom daal ku ñëw àndal ak moom liggéey ngir jëm yàlla ku ñëwut it nga bokk ak suñu borom gars yi mi ngi noonu daara jaa ngi noonu dinañ fekki ku ne waaw dañuy bàyyi rek sama waa ji nga mu wax kàddu bi nga xamante ni moom lay mujjee wax si émission bi ñu dem egg lay jéego fee nga xamante ni mooy Sorano rek. walaay ndeysaan di kontaan bu baax ci KSTV ci ñëw bi nga xam ne ñëw ni jël nañ ko ñoom suñu ay partenaire lañu ndax nii lañ ma ko defalee woon ci 2018 bi macha allah ñëw fekk si ma fii jël sax ci répétition bi waaye nag mënuñu wax KSTV te duñu nuyu sama xarit sama soppe ko koy Soxna Faye Soxna Faye xaritu baayam di madame Jaxate nga xamante ni ki dafay kenn ci ñun sopp ma lool macha allah di nuyu baax booy juróom nga xamante ni ki moom it def na lu nekk ci suñu musique bi jàppale nañu nag bu baax a baax ci suñuy début lépp loo xamante ni ki jiw la ak mbaax rek jëflante na ko ak ñun jël na sax xaalisam fayal ñu suñu ay studio jël na xaalisam fayal ñu suñu ay clip vidéo yoo xam ne mi ngi jàll ba léegi nii te loolu Cheikh Ibrahima Faye moo ñu ko defal kon boog soxna jërë ngeen jëf nga nuyul ma bu baax sa wayjur bu baax boobu lee waaw gars yi mi ngi noonu ñuy jox dig daje gars yi ñëpp rek le 5 incha allah rabbi ñuy ak mbégte ak contentement nag bu baax si fii nga xamante ni moom fii lañ defee émission bi ñu waa Prestige Teranga ñoom it wax dëgg yàlla ñuy joxe ay ñam yu lew yu set wecc macha allah yu neex a neex yoo xamante ni moom waaw ku ko ñam di nga ñëwaat dool incha allah rabbi gars yi ñu leen di jox dig daje rek incha allah rabbi le 5 bu soobee suñu borom li may wax nag du ma ko bàyyi te du ma ko wax àddina amul solo nañuy jàppalante te yàlla tax te yéeneente jàmm ndax àddina mu solo te yàggul dañ fi solo ngir dem fële te fa nu jëm war nañ fee solo lu baax ngir yóbbaale ko ku am soxla téeméer yàlla jox la ñeenti téeméer jëlal say téeméer te joxe ñetti téeméer te xam ne moomoo ko jaa ngeen jëf. Sëñ Fallu